لعلكم تعقلون نحن نقص عليك أحسن القصص بما أوحينا إليك هذا القرآن. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين. إياك نعبد وإياك نستعين. اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. الفاتحة bi nga xam ne moom la ñuy jàng ci rakka bu ñu julli bokk na ci gàcce ci jullit borom téere bi wax na ne bokk na ci gàcce ci jullit di jàng wax bi mu xamul wax bi mu déggul li muy wax xamul mu doon nee na gàcce la ci moom. nee na bokk na ci gàcce ci jullit di déeyaale boromam ci wax joo xam ne bi li ngay wax xamul loolu mu doon yaa ngi déeyaale sa borom dem bay déeyaale sa borom li ngay wax yow li ngay wax ak moom yow xamoo li ngay wax mu doon wala ngaa dem déeyaale pour war nga wax li ngay wax yow nga xam li ngay wax mu doon waaye li ngay wax ak borom sax yow xamul lu mu doon ne loolu ci gàcce la ci jullit kon war na ci mboolem jullit ñi ñu xam maanaam fatiha. al fatiha mooy nday alquran yàlla da cee tënk mboolem lu mu faram fàcce woon ci biir alquran lépp fekkee ne da ngeen a gàttañlu ba man leen a xam maanaa alquran yépp ci faram fàcce ngeen bañ a gàttañlu ci xam maanaa nday ji ak cosaan li ndax julli yàlla du ko nangu lu dul julli gi nekk toroxlu mooy lii ngay wax nga xam lu mu doon nga mën kaa jox sa xol fekkee ne xolu julli dafa teew ànd ak yàlla te nga xam ne kii toroxlu aji julli ci toroxluwul teewalul xolam ndax man déggul li muy wax mu doon xamul li muy wax mu doon ba du ko jox ak xam kon nag jullit ñi waruñoo mel ni mañata kon boo xëy dañ caa teg bànd rek muy wax te moom li wax ji muy wax moom weñ di xamu ci dara dañ ko cee teg kon muy wax rek ko julli waru lañ nekk alxuraan di wax joxe moo ko jëfatan ñoo yem ndax weñ ji moom dina wax waaye li muy wax xamu ci dara